Ndiaye. waaw ginnaaw ba ñu sant yàlla julli si yonent bi di santal yàlla bu baax a baax di santal yàlla bu baax a baax julli si yonent bi di sant sama ñaari waajur ñaar sama papa yàlla ko suñu borom xaaral jàmm ñaar sama yaay yàlla ko suñu borom bàyyi ba mu gën a fekkee sama njëriñ ñaar sama mag si bëri yàlla ko si yàlla bàyyi ba si kanam kanam bu mu mën a taxaw di sant nag bu baax a baax di sant Serigne Sall bu baax di santal Serigne Sall bu baax a baax di santal Serigne Sall bu baax a baax di sant sama wërsëg sëñ Abdou Karim Mbacke maa koy ñaanal yàlla ko suñu borom defal jàmm waaw yàlla fi yàlla bàyyi mu gën a taxaw sëñ Abdou Karim Mbacke di gërëm sëñ Afia di sant sëñ Tako di sant sëñ Atem Mbacke bu baax a baax a baax a baax maa ngi sant sëñ Atem bu baax xam nga di sant sëñ Cheikh Oumar Mbacke bu baax maa koy ziar ba gaaw waaw sëñ Cheikh Oumar maa koy sant di ko gërëm di gërëm nag di gërëm njabootu sëriñ Touba yëpp di sant njabootu maam Mawla Maale yi maa ngi sant waa Tivaouane bu baax a baax di leen santaat bu baax di sant waa Kaolack di leen sant bu baax a baax di sant waa Laayeen waa Yoff xam nga waa Cambérène maa ngi leen ziar bu baax a baax di ziar Sénégal bi yëpp rawatina waa Pikine xam nga di gërëm sama dëkk turandoo waa Wal Jaxal maa ngi leen sant bu baax a baax waa Wal Jaxal di sant waa Guinée waa Sénégal waa Yoruba Kunda waa Ponka Fulaadu yëpp Fulaadu képp kuy Fulaadu rek maa lay woo di la sant di sant sama mbokk yaay léegi maa ngi sant waa Minna bu baax a baax di sant penc yeeg ñaar yëpp fépp lu mu nekk rek Ngor Wakam Yoff Kayar Bargny waa Bandora Ndiayeen ñëpp maa leen woo fépp sama mbokk nag rek maa leen woo surtout maa rawatina waa Pikine dama leen sant bu baax a baax a baax a baax waa Pikine aw ma seen fay parce que gis naa boobu rek moom say weer ba léegi képp koo xam ni nekk na Pikine rek yaa ngi tax sama tableau am si man confiance doyloo ma yaakaar maa leen ñaan yàlla bu yaakaar tas maa leen sant bu baax a baax di gërëm nag suñu président Modou Gueye maa ngi koy sant bu baax a baax gis naa ne mu taxawee bu baax a baax xam nga sant yàlla bu baax a baax a baax di sant nag Pape Gueye maa ngi koy sant bu baax di gërëm Abdou Ndiaye maa ngi koy sant bu baax a baax képp koo xam ne rek jàppale na ma maa lay sant bu baax a baax comprendre di ñaan di sant nag waa Pikine bu baax a baax a baax. mobilisation bi Ama mel na ni Pikine sas nañ la Pikine yaakaar nañ la Pikine koo wax da ngay wax ne ndam la ñuy jëli roi bi la ñuy jëli lan ngay dalale xel waa Pikine yi nga xam ne dañu am yaakaar ci sëll bi nga xam ne tey nekkatul sëll. waaw damay may tuuti ma gërëm ku mel ni Lamine Naar borom États-Unis maa ngi koy gërëm bu baax a baax xam nga di gërëm Lamine Naar maa ngi koy gërëm bu baax a baax di gërëm Tafa Ba bu baax a baax Tafa maa ngi koy sant di ko gërëm di gërëm Abdoulaye Sylla maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm Abdoulaye Sylla gis naa ma taxawoo bu baax a baax maa ngi koy sant bu baax a baax di gërëm nag ñëpp di gërëm Modou Gueye di gërëm Modou Fall président Pikine gis naa ne mu taxaw bu baax a baax maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm képp ku ma jàppale Issa maire de la ville yëpp Pikine képp ku nekk Pikine rek takk ndomba tànk rek gis naa taxawu na ma maa lay ñaanal yàlla suñu borom defal jàmm ñu ñëpp jërëjëf di gërëm nag du ma gërëm sama mag sama xarit Ibrahima Diop maa ngi koy sant bu baax a baax xëy na nag gis naa ne ma taxaw bu baax Ibrahima Diop maa ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm yàlla na ko yàlla defal jàmm. alors léegi Ama ñu bari dañ doon ne ndax Ama mi ngi ci forme wala nekkul ci forme bi ma la gisee tey dafa mel ni gars yi yan nañ la métti parce que da ngaa jeex lan ngay dalale xel waa Pikine ci état de forme ci état de santé ba nga xam ni ñoom bu ñuy ñëw dañuy ànd ak xel mu dal ak fit bu dal ak li nga xam ne mooy yaakaar bi mat seen. waaw lan lu may dalal waa xelu Pikine mooy ndam dafa am loo xam dama ko topp ay at kon waa Pikine ndam rek amul lu ma leen sas nañ ma toog xaar lu ñu war a def yëpp def nañ ko man maa si des man Amadou Baldé doomu Falaye Baldé man maa si des dañ taxaw maa ngi ñëw bu ma sas dara bu ma wax dara man maa si des te dama ne la bis boobu yomb na góor xam na góor lu mu dem mu yomb si moom bis boobu yomb na góor yàlla laa te dama koy jëli bu neexee yàlla Amadou dañu gis waaw équipe bi yëpp dañoo def loolu sol nañ waaw nel bi lu mu doon ak lu mu tekki ki la wax gis naa ba léegi laajal ko mais Ama pourquoi nel bi. waaw xam dama gis roi des arènes ñu ko jël ñëpp benn 1 an lay def benn kii xam naa dégradé bu ñu doon dégradé mooy cat xam nga roi des arènes cat lay taxaw moo tax mu wax lu ndey mu gaaw wax mu loxos bu def sama day waa Bouraya ak waa Mbour. ñu gis ni Sénégalais yi ñu ëpp ci Sénégalais yi
mais combat bi bu yàggee arrangé wul Ama Baldé ndax physiquement Modou moo gën a taxaw Ama combat bu gaaw moo ko arrangé ci combat bi lan ngay tontu Sénégalais ci loolu ndax nee nañ Ama Baldé mënul bëri combat bu yàgg combat à l'usure loolu naka nga ko préparé ak la ngay tontu. non préparé wu ma dara damaa tëdd di nelaw rek waaye bu bis ba luy ndam dinaa ko indi waa Pikine damaa tëdd di nelaw boobu léegi. alors Ama li nga xam ne moom la ñuy wax mooy bés bu mag la ñaari champion yu mag war ko daje ñaari gox yu mag war fa daje ñu bëri am njàqare ci wàllu violence ak lu ni mel ban appel ngay lancé ci côté boobu pour que ñëpp dal muy waa Pikine muy waa Parcelles ak ku mu mënti doon yaa ngi Modou Lo yéen a digaale bu ñu tëjee barrière yi yéen ñaar. dama ne la ambiance rek moo bëri waaye man ñu ma support ñu topp sama ginnaaw xam nañ man maay kan toujours wax pont xeer puso du jub moo li ma yónni yaakaar ne moom laa leen jënd ñoom laa amante ak ñoom képp ku ko sànni xeer képp ku ko xaal seer waa Pikine wala def violence baalu ma leen man la ñepp man lañ yaakaar bu ma doyoon nañ toog xaar dama ne la bis boobu yow mu góor yaa ngi koy jëli ñu bàyyi la nga delluwaat ci entraînement yi parce que yaakaar naa ne fii boobu nit dootu la gis à part ñi ngay nekk. waaw damay sant yàlla di sant nag di sant sama àndandoo yi di sant sama àndandoo yi bu baax a baax a baax a baax képp ku sama àndandoo maa lay sant xaaral ba dimanche rek di nga gis lépp. xam na dina gërëm bu baax sama àndandoo yi bàyyiwul ma benn yoon xam na ku si mel ni Malaw Seras ku si mel ni Tafa Alamda Bas Fade Gaynde xam na Buuba Maodo Ndeuz ma Tombo comprendre gars yëpp maa leen sant di leen gërëm bu baax a baax taxawu nañ bu baax a baax këp sa Abdourahmane Ifra maa ngi gërëm Del maa ngi koy gërëm bu baax di gërëm Aline Fall maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax di gërëm Pape Sarr nag di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom dem jàmm di gërëm waa ASM bu baax a baax waa ASM maa leen sant bu baax xam na di gërëm waa Kolda di gërëm ñëpp xam na moo taal duñ gaaga maa ngi koy bàyyi lépp di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom jàmm di gërëm nag Iran bu baax a baax comme ni ma la waxee rek comme noonu maa ngi sant yàlla bu baax a baax xam nga gërëm maa leen ñaan bu baax waa Bouraya maa leen sant waa Mbour lépp maa leen gërëm waa Pikine bu baax a baax maa leen gërëm maa ngi sant yàlla bu baax a baax di gërëm taxaama bu baax a baax yàlla na suñu borom defal jàmm. Ama laaj bu mujj bi